bokk yi ñoo leen di ne kii di mari xemes nga moom nag ñu gën koo xam ci ay sorti yam daan def ci suba gu nekk pour jox ñu situation COVID-19 bi te bu yàggul rek Macky Sall daal di koy nommé ministre de la santé et de l' action sociale. Mari xemes nga moom nag moom la borom këram daal di décédé tey jii doon wuyoo ci turu Gabriel Birandjay ñuy jaale kooku nga xam ne mooy madame la ministre di bokk ak moom naqar bi.